السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah mbokk yi suba la alxemes ginnaaw suba la ajjuma laa ilaha illa allah mbokk yi suba ci alxemes ji lan moo war a xew ginnaaw suba ci ajjuma ji lan moo war a xew déglu leen ma tuuti ma ñëw waaye maa ngi leen di ñaan ngir yàlla mbooleem fu ngeen gis ni ab jullit nekk na fa vidéo bii mën a yegg ci moom balaa suba ci alxemes ji waay nañ leen gaaw tasaare vidéo bi mbokk yi yal nañu yàlla fayal sunu yonantu ba sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla fay allahu akbar mbokk yi laa ilaha illa allah yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam xam ngeen ni li mu wax ci woor bisub tamxarit wax ji rëy na allahu akbar wax ji rëy na yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nee na bisub tamxarit day ki ko woor jàpp naa ni yàlla dina ko jéggal bàkkaar yi mu def ci at mi ko jiitu laa ilaha illa allah déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki woor bisub tamxarit jàpp naa ni yàlla dina ko jéggal bàkkaar yi mu jot a def ci at mi paase allahu akbar abdullah ibnu abbas nee na abdullah ibnu abbas ku ko xam ko ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mësumaa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy taamu benn bis di ko woor dal di koy jël nag dal di koy aakimoo nag di ko woor comme ni mu tànne woon bisub tamxarit di ko woor laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah waa mbokk yi alxemes lan moo war a xew ajjuma lan moo war a xew ajjuma bii di ñëw mooy bisub tamxarit insha allahu taala ajjuma mooy bisub tamxarit bi alxemes bi nag mbokk yi suba alxemes ji maa ngi leen di ñaan ngir yàlla tey jii képp kuy tëdd ci lal boo ma ne yéene ni suba damaa bëgg woor bisub juróom-ñeenteel bi ci tamxarit gi lu tax bu fekkentee ni yeex na fajar nga yeewu waay bu la neexee nga yéene bu subaa sax boo yeewoo te fekk ndékkeegoo sa xel nekk ci woor ko alxemes nga yeewu sa xel nekk ci woor ko bu la neexee nga woor ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam xam ngeen ni da daan woor tamxarit di woor bisub tamxarit dem ba atam mu mujj ñu ni ko yow day ni nga koy wooree juif yi noonu lañ koy wooree te xam ngeen ni yonent salaam musta bëgg niroog juif yi ak jaamu yàlla mu ni kon bu déwénee bu ma nga fekkee jàmm ma jël bisub juróom-ñeenteel bi boole ko fukkeel bi ñoom ñaar ma woor leen comme que juif yi ñoom ma bàyyi leen ak seen benn bés bi tam xarit bi ñoom ñu koy woor su ko defee ñun jullit ñi ñun ñuy woor ñaar yi allahu akbar mbokk yi maa ngi leen di ñaan yàlla séede na ni xoolal gis nga jamono ji ngay woor bisub juróom-ñeenteel bi di ko booleeg fukkeel bi saxal dem ci ni man kat damay mottalil yonant bi alayhi salaatu wasalaam yéeneem jëmu yéene woon waaye damay jëfe sunna sam waxoon ni bu déwee ni jàmm bu ma ko fekkee damay woor juróom-ñeenteel de fukkeel bi mbokk mi saxel day dal mbokk jullit yi wallahi jamono ji ngay jaamu yàlla di ko teg ci sunna si yonant bi alayhi salaam saxel day dal mu leer la ni ñii ma koy defee ni la ko doon defee moom yonant bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mbokk mi yow mi nga xam ne da ngaa jàpp ci sunna waaye bu fi nekk waay naan da ngay togg ay cere waaye loo koy doyee bu fi nekk waay naan man damay rey ay ginaar man damay feete tam xarit beeg damay xoolal mbokk jullit yi woor képp yem ca mbokk yi maa ngi leen di fàttali wax ci am solo al islaamu huwa sunna wa sunnatu hiya al islaam mooy sunnaay islaam jeex na wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh